waa Dan na nga def waa maa ngi ci jàmm ñëw fan fii ci kër gi non jaru ko Dan jabar mën nga koo defal lu la neex mais du tee nga yar ko kii yaral ma ko dama jur jox la yaral ma ko bul ñëw dëgg la toogal bu la woowee bu ko jël te yow it bu ko woo maa la wax lool defal ma lool maa ngi nii ci Ndey Faatu laa jóge madame Dieye doon xool sama ñaw yi fu mu toll yow daal toogal maa la wax nga toog waaye boo ko nammee xool ko ci photo yar ko te sa loxo du ko laal jërëjëf ba ci kanam asi noo def waaye kase waay waaw enveloppe bi teel a ñëw ambulance bi mooy toog ba bés ba rek mais enveloppe bi moom na teel jërëjëf waa moom kay xam naa noonu ngay def bisous à distance ay waay kee baax Biddéew yaay goro sama toogal sama doom sax la dootu sama goro sama doom la goro bu baaxee doom lay doon yow fu ma toll rek maa ngi lay ñaanal ndax bëggoo ma gaaw a dee sama biir bi yaa ngi koy defar ki lay jox lekk bëggul nga dee te macha allah yaa ngi ci kontaan naa torop ci yow booba tey nag dama déggul ngay waxee conférence bi waxtaane woo ko benn yoon te ñii bu ñu ma defee marraine yow lañ ko def ndax maas lañu xam naa ne dañ ñëw di la ko def rek ma nekk fi ñu cëral ma moo tax ma ne naa la laaj looy décider. ça dépend si yow rek. xanaa teen maa jox rek kay. waaw ñu waaj ko ndax ndamu maas la te ndamu maas mooy sa ndam. dëgg la. te ñii macha allah am nañ yaakaar buñ tas yaakaar bi. loolu moom du problème. yow yaay xool rek ñaata laa lay jox. yow sa yéene rek xam naa ne yéene nga ma lu ëpp sax moom. mais yow waxal rek ma xool. dëgg la. 500000 dina baax. 500000 tuutiwul de tuutiwul de ay de boo ko defoon 1 million mooy gën waaw ndax xam nga rek ñoom maas lañu yaakaar ba tax ñu ñëw fii ci kër gi fekk ma fi te ku ne xam na ne maas yax bu rëy la bokk. kon lu rëy lañu war a def. bu ñu amoon 1 million mooy gën. 1 million. waaw baax na surtout que yow sa liggéey yépp yokku na léegi yokk ko. waaw baax na. kontaan naa ci. amul problème yow loo bëgg rek. macha allah mën ngaa joxe lekk bu neex. bu set bu wóor mais des fois danga ciy boole xaalis. kon baax na. incha allah. toj nga fi toj nga fi te yoroo màttu de léegi daal bés ba boo solee sa lu weex ba pare den dal ak man xam nga conférencier yi ku ne dangay am say waykat te waykat yi booy dugg si ñu ŋaang di la xaar nga war leen a baat rek yi kay luy metti rek na metti benn yoon te lu metti nga fajal ma ko fu ñu ŋaangee rek nga jox ma lu ma leen baat rek bokkul ak enveloppe bi ndax enveloppe bi dana teel conférence bi daal na doon sa itte jërëjëfati jarul nag yëgal maas dégg nga waaw sama digganteex yow la maas bokkul ak la may defal waaw bii sama digganteex yow la nga yaay ak doom danañ am yoo xam ne ñoo koy waxtaane ñoom ñaar waaw. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yegsil li nga jàng xaw ma fu mu la réer. exil gànnaaw la man kii laa def ay di ma exil yaay. xaw dañoo yaay. yaay nit laa waxalee ma ne ndax dana exil
Ba. man Jaw jàmm dan gi yow ñëw. Dan déedéet ah déedéet lu la waxaloon démb dinañ teel a ñëw te wala du fi. déedéet woowuma de. mel maîtriser munoo woon a continuer li nga ko mere. Kër gi moom fi dëkk bu la waree laaj sama jabar ma si. su ma waree laaj. boo ko waree tongu ko yaa ko jëkk a tudd de yaa ko jëkk a tudd. bu ma faale. ma xëy na ay nit ñi rek taxawaalu dem liggéey. taxawaalu rek di jonge ci mbedd bi te jonge woo ko sa kër. yow lan laa taxawaalu. foo demoon. ci boo sa loolu taxawaalu. yow demal gérer ji sa kee. yow Ndiaye man kon xamoon na boo defee damaa désert wala jéeg dafa toogee sama place. te trompe nanan mu maa. waay gis nga ma jéeg laa boo xam ne saa yu may jug sama place damay boyal ànd ba mu xonk cur ma teg ko. jéeg bu ma jugee rek jéeg bu nar a toogee sama place da ngay lakk sa fiyee la. say xottay lakk. ah kon ki fi jógee danga ko lakk mu dem. ëpp na. du bii de. bële day daw na ca ba muy am tànk mais gis nga bii bii di ko fi dëcc génnew ko fi. ah surtout man nag yàlla su ma sëy ji dara tasu ko du dara lu ko mën a bousee loo du yëngu du dem. ndax dafa am foo jàpp sa jëkkër. ba mu neex ba mu bari ma koy jàpp ñu. àddunaa ngi lay njuuñ nag àddunaa ngi lay njuuñ. maaleykum salaam. ça va bien wàcc na. waaw maa ngi ci kaw. sañse nga de. waaleykum salaam Maas Guèye noo def Maas. wàcc nga. saak nga yor de. Maas yow booba tey waxatoo ko conférence bi mbaa yaa ngi koy waaj. yaa maa ngi lay waajal nag. xam naa li nga bëgg. koo waajal de mu jël pee yow moom koo waajal mu jël pee. dañ ni jigéen bi dafa war a jëndal kii ni nga sol dafa rafet trop dafay jëndal jëkkëram di ko offrir ay cadeau lii moom jàppale ma ci rek jëndal ma ko dinaa la def tuuti xaalis ma offrir ko kër. incha allah benn problème incha allah. yow déggoo ko tey suba ba léegi def waaw woowu la téléphone parce que man suba ba léegi gisuma appel amul benn yoon bu ma woowee. dal tey. waaw waxu la dara. non dégg ma ko tamit sant bi. waxu la woon daal fu muy def. non. tey jii ma inquiété wu. na def avis de recherche. mais yaay xaw ma dama ne daam bu ñibbi de xam nga jigéen bi dafa rëy bëgg na ñibbi këram. moo xam moo fa jëlee woon bopp. man xam naa la may sama ñibbi rek nga bëgg. isa da nga réere bàyyi moo tontu ñu yóbbu la moo gën. boo tontoo kay man dangaa maa gis ma nekk man kanku potu ndox. bu jeeg wala góor ni yaayam jiital muy léegi mu ne da koy jëloo kër jëkkëram ndax daa fayoon ñu koy fay man du ma nekk kuy fay looy de loolu sama kër jëkkër rek laa jóge ñëw sama kër nag fayu ma. da ngay sëy. waaw damay sëy mais su ma bëggee rentré genre c'est moi mais aw ma ànd dem bu yaakaar damay sabu de. yow sabu ku yaay fu mu def ku ko jóg xaw ma sax sabu maa mag sabu. mais dafa bëgg a ñibbi. bugguma ne xam nga kër ga na ma ko dee dafa am lu ma waroon a dugalal boobu ba léegi may xool ndax dugal na ko loolu sax may invité woon nii de jamono moom dana ni. yow dan dara manqué wul yow kay yaa dàq jaan ba pare topp ci wate bi. maa war a noonu bu may waxee faale wu ma dama war a man bu dee rek damay sawar. di solu rek nekk ci mbedd mi taxawaalu rek bañ a dem sëyi. yaay kee dina jongeeti. man naa woo tontu. bu ko woo de. non yaay foog ma woo ko. xanaa après jàng yi. bàyyi la ma woo ko. conférence gi bu jeexee ba pare lu leen neex def leen mais fii c'est pas le moment. na nga def ça va booba sax ba tey maa ngi la seet yaa ngi toog fii rek noppi lu xew mbaa jàmm la sama problème mu kër rek tata li ma indi fii rek
problème mu kër Fama man li may xelal sama doom biddéew rek laa lay xelal ah taaru jigéen mooy sëy te ngaa dem toog sa kër gële toog sëy sa sëy bi ah non mënuma dem tata mënuma dem loolu la maas doon waxanteeg léegi sama yaay dinaan ko Fama nan jëli wooyi sama nijaay mu yóbbu ko mel ni man dama fay man du dama fay dama am yu ma naqari ay principe samay principe bu bopp ma ñëw fii toog sama kër mag ba soulagé wu mais waruñu ma wax ay dañ lay dellu comme dama leen a xatal fii wala moo la naqari lan nga joteeg sa jëkkër man du problème du sax maag sama jëkkër sama wujju la sama wujju tata dafa jonge sama wujju bi dafa jonge te warul jonge waaye yow Fama yow xanaa yow su jongee côté bi yow nga jongee côté bële mujj man dama mën a jonge moom dafa jonge ba sës jonge la jël sa réseaux sociaux yaa ngi fi Fama ay bëri feem ak moom sa jëkkër yëpp a ngi fi xanaa bokkoo si groupe yooyu ngay xool nu ñuy def kon yëgoo loolu yow inscrit ma si groupe boobu waaw xaw ma ko billaay xaw ma ko bokkuma benn groupe léegi yow bu su jàngal jongee yow jongeel rek jonge du jonge rek moom sa jëkkër mënuma ko moom xool naa fa taw bu ne def naa ko mënuma ko moom ba pare am na leneen loo xam ni loolu sax waxuma ko yaay waxuma ko mag waxuma ko kenn mais tata yow nit dalay xool rek am ci yow confiance homme de confiance nit dalay xool rek xaw ma lan la daal de xam ne nit bu am bàmmeelu biir dëgg la lii su ma la ko waxee di nga ma ko denc naa ko denc incha allah man yow yàlla jeex na vidéo bu mu ko xam maas du sama yaay du kenn du ma ko wax kenn loolu lan la mooy kii base bi ma jëlee sama kër au fond profondément jonge bi ci la bokk mais li ma profondé sama wujju bi moo ma menacé daf ma menacé à mort daf ma tiim nii ni ma njoolee noonu sut ma ëpp ma ni ma Fama mën naa laa defal trace yu nit dul xam dama lay yàqate dama lay duur ba rey la fii te nit du ko xam ni ma boo ko waxee kenn di nga dee ni ma man damaa noppi woon rek mais bandi laa daf maa menacé looloo tax ma daw ñëw yow Fama looloo tax nga daw ñëw toog keroog bi ma xuloo ak yow boobu damaa meroon foofu loolu laa jógee foofu rek ma këpp jo ko maa ngi jéggalu sax yow loolu ay feemu jigéen rek la yow kii daf la mënal dara xanaa du jigéen la ngay jigéen la de mais man est-ce que jigéen laa ma ne jigéen nga comme moom laa la wax li ne ci moom moo ne ci yow lan mooy problème bi man moom ragaluma mais man dafa mel ni làmmiñ rek laa gën a am ko fit ndax bi mu defee noonu amut fit bi dem na ma ne du la def dootul dara ñëwaat du la def dara lu mu la def tam dan dina ko porter plainte du ko def dara dëkk bi am na yoon sax dafa am yoon lan mooy problème bi mënalu ma dara dafa maa suur rek ëpp ma mais mënalu ma dara ma ne jugal nga dellu sa sëy bii man loolu laa la conseillé ma woowaat gën dem ba xam dinaa ko moo gën de merci beaucoup tata waa kay mënalu ma dara dafa maa suur donc jigéen la muy jigéen ay caleen bismillah xam nga dafa mel ni moo tay parce que nangu ma jël dara suba ba tey maa ngi koy woo Mass yow doo jël sa téléphone nga woo ci dem nga xam parce que nangu ma jël Mass yi ay tata léegi ñii dañ maa say loo est-ce que li laa doon sànq ci ginnaaw maa ngi woo kër dañ jotuma ko Fama insister rek xëy na daan dafa jàpp lu ko jàppoon suba ba tey mënul baax biddéew biddéew yow bu leen tey nga wax lu amul yow ne woo ma dan dina ñëw ci ngoon gi waxuma la ana dan xanaa déggoo li la tata wax wàccal ñu reer du ma reer tey moom du ma reer bu dan ñëwul du ma reer wala ma jot dan sa plat préféré la de bilaay du ma reer biddéew bool bu tegoo wax nar a bare du sotti nañ leen reer tey moom bu dan ñëwul du ma reer waaw gàmbaase na nekk lu ne na nekk si bax na nekk yoxos gàmbaar si sax dafa fere biñ koy dugal ci cin li mu ngi lappi Fama kay reer yow tam bilaay tata tey du ma reer na reer sa jàmm nga war ba ngoon gisoo dara ndogoo ay reer yow mënoo ma baax bi ma waxee sànq danga ma faat du ma reer yaay gën a piti waaye ca nañ lekk mu reer sa jàmm dafa am sax couleur bii moytuma de Fama reeral damay ñam ñaay du ma reer ah kon ñomal ko ñamal ñam nga kaa aram nag
Miss yow teel ngaa tëj looy tëj. waaw yow bii loo fi def heure bi fii lay fanaan. fan ngay fanaan fii nii. waaw pour la. béeb man ayoo ma di. kan ngay ay ayantool. ah xanaa Fama. mais Fama nekk ko fi nu ngeen di ay ayanto. waa léegi nag. béeb na xalal demal nga récupérer Fama mu ñëwaat ci kër gi moo gën ci yow fii doo fanaan tant que Fama ñëwul. chéri def naa lu ma mën dem naa fa wax naa neexal naa wax naa lu ne pour mu dellu si. mais insiste yow xam nga fi ngay jaar Fama mu ñëwaat. mais j'ai tout fait def naa lu ne. bébé insisté waatal yow tamit boo defee li dafay ñaaw ba pare man duma am la conscience tranquille ah yow ba nga bëgg fanaan ci néeg bii mais loolu mënul nekk tamit. mais xam nga ki ngay ayool mooy ki fi nekk. mais moom nekku fi te dem bi yow provoqué woo ko man provoqué wu ma ko moom moo provoqué dem bi demam mais non luñ fiy nekk di ay ayantoo laa xamul. chéri yaa ngi juum de. juumuma de yow mi yaa bëgg a juum kilifa nga ci doit donner le bon exemple xam nga lii bu ma ko Fama defoon man du ma neex kon du ma tooñ. doo fi fanaan de dafay mel ni comme sàcc ay lay. bu fi wax sàcc ay de. ah lii du sàcc ay de déedéet sàcc ay mooy moom mu ne fi yaa ngi dégg yow nga ne fi man ma ne fi ba pare di ruur ca suuf di dem di dem jël ay boo moomut loolooy sàcc ay. mais lii du sàcc ay. va récupérer ta femme mu ñëwaat jël place am ñu mën a nekkaat ci jàmm ku nekk jël ayam. noonu nga ko gisee. ah mais noonu moo mën a am tamit bee fii mënoo fi fanaan. d'accord amul problème. taxawal beeg bul demagul une seconde. gis nga Fama. tant que dellu siwul ci kër gi. néeg bi doo fi fanaan. bon chéri da ngay fo wala la. non toi aussi. wuy ma da ngay fo wala fowloo lii fo c'est des farces ou bien. jëloon naa la koy fo du yàkkamti nga dugg ci biir néeg bi. yàkkamti nga ko wala yàkkamti woo. mais bien sûr. kon jeex na dama indi Fama. waa léegi ma jox la benn proposition. bàyyi ma fanaan fi tey. yaa ngi dégg. su ma fanaanee tey. bu subaa. nga couper les ponts. ah. noonu nga bëgg. mënul nekk mon amour. va récupérer Fama. yow yaa dib saay dëgg.